lii nag ndigal la lu bàyyi ko ci sëriñ bi jëm ci taalibe yépp ci weer wii moo tax mu jiital ci faqad amartukum ayyuhal muriduuna jamian boobu weeru Shaabaan daa teru rek mu ne maa ngi digal taalibe yépp li tàmbalee tey ci njëlbeenu weer wii ba ca guddi nisfu Shaabaan maanaam ba ca xaajtal weer wa rek mooy ba guddi nisfu Shaabaan jàll maa ngi leen ciy digal ñu farlu bu baax ci tub gu sell ci diggante bi ak nangoo dolli jëf ju baax jëf ju yiw ñu yokk ko bu baax li tax day ma digal leen loolu mooy guddi nisfu Shaabaan googee ci la yàlla yëkkatee jëfi at mi maanaam jaam bu ne la nga doon jëf ci at mi guddi googu ci lañ koy yëkkatee jëme ko ci yàlla sunu borom mu saytu ko ba xam dana nangu jëf ji wala dala koy delloo kon loolu tax ma digal leen ci kon ngeen farlu ci tub gu sell ak dolli jëf yu baax ci diggante bu weeru teroo ba guddi nisfu Shaabaan jàll daane nag koo xam ne farloo na ci nii ma ko waxee mooy tub gu sell ak jëf ju baax bu ñu ko yëkkatil ay jëfam de aw yiw rek lañu koy yëkkatil lu baax la mu def rek lañu ko yëkkatil waaye kenn di ko yëkkatil ab safaan moo tax mu ne wa man ijtahada washtaxala fi hadihi alkayfiya laa yurfau lahu fiha illa ma kaana xayran la daal di jàll wax ne guddi googu kat guddi gu màgg la ndax ci la yàlla doxale mbiri at mi ya war a xew ci at ma ci la ko yàlla rëdde ci la koy doxale ba mu ne ci alxuraan fiihaa yufraqu kullu amrin hakim amran min indina maanaam ya war a xew ci at ma daal lu mel ne kay juddoo kay faatoo yu mel noona daal di daaneel ndigal li ne diir bii ma wax daal mooy tàmbalee tey ci weer wi Shaabaan yu teroon nii ba guddi nisfu Shaabaan na ngeen ca farlu ci kem seen kàttan bu leen ci tàyyal mukk na ngeen farlu bu baax góorgóorlu ci yooyu ma wax ci jëf ju baax ak tub bu sell washtaxilu bi kulli xayr lépp lu yiw daal ci diggante boobu na ngeen ci gën a nekk daanale ko haakadal amr wassalaam